asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ci ndigalu Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke xalif général kulu murit yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke xalifa Daaru Xudóos ci kilifteefu sëriñ Moustapha Mbàkke jëwriñu Cheikh Mahamadou Lamine Baara Mbàkke ak mboolem njabootu Cheikh Mahamadou Lamine Baara Mbàkke gépp. mbokk yi su ngeen gisee jataay bi xam ne ñi ngi waaj bis bu mag bisub jàmbaar bisub sëriñ Abdul Xadim Mbàkke moom Cheikh Mahamadou Lamine Baara Mbàkke mu war a doon kañ dëppoo la 14 août di bisub dimanche fii ci Touba Guy Mbind waaye dëppoo ak fukki fan ak juróom ci weeru tamxarit ñu ci woo mbokki jullit yi di ci woo mbokki taalibe yi xarit yi ak wëlëre yi waaye di ci woo mboolem njabootu sëriñ Alsey Ndiaye gépp ci njiital sëriñ Baara Ndiaye ak ñi ñu ko bokkal ñëpp sëriñ bi nee na mi ngi woo ñëpp bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn. ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Ngaar Ñang mi nga xam ne moo jiite daayira Chahadatul Abrar bu Touba Guy Mbind kër sëriñ Modou Bara Abdou Khadim ci turu Serigne Góor Diop mi nga xam ne moo jiite fédération Chahadatul Abrar bi lëkkale njabootu Serigne Abdou Khadim gi yëpp ñuy woote sunu bisub jàmbaar ji Serigne Abdou Khadim yemoo fukki fan ak juróom ci Tamxarit woote boobu ñu ciy jiital daayira Chahadatul Abrar bi lëkkale njabootu Serigne Bara gi yëpp te Serigne Mbaye Seck nekk ca bopp ba jigéen ña soxna waalo jiite leen ñuy woo bépp daayira bu nekk Guy Mbind wala nga nekk ci biir réew mi wala nga nekk bitim réew te nga xam ne sunu xarit nga wala soppe nga wala wóolare nga ci sunu bisub jàmbaar jooju dëppoo fukki fan ak juróom ci Tamxarit toppoo yemook le 14 août ci weeru tubaab yi ñu nekk. bokki jullit yi bokki taalibe yi kilifa yu tedd yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare ku xool jotaay bii rek xam ne bis bu tedd jub si na bisub ko tedd jub si na bisu jàmbaari lislaam jub si na ñu jottali nag ay cant ak ngërëm yu bàyyi ko ak i ñaan yu bàyyi ko ci taalibe yi njabootu sëñ Baar gépp teew nañ ku teew rek am nga ko la fi teewal di ñaan sa borom guddal seen fan te dafa leen wér ñuy fàttaliku nag jàmbaar joojee nga xam ne léppam lislaam rek la sopp boromam nekkoon ci ay ndigalam sellal kennal boromam tabaaraka wa taala moom la ñuy fàttaliku nag mboolem taalibe yi ñoo ngi jottali ay cant ak ngërëm ak ñaan mbàkk yenn sa borom guddal seen fan bis bi nag tey bis boo xam ne dafa làmboo yiw làmboo muccuk tey ak ëllëg te sëriñ bi yéene ko ñëpp na moo tax muy woo bokk yi ak xarit yi ak soppe yi ak wóllëre yi di ñaan nit nag fépp fu taalibe nekk muy ci Sénégal muy bitim réew sunu jàmbaar jooju ñuy fàttaliku ci doxina ba mu nekkoon muy jàng alxuraan jàng xasaayit salaatu ala nabi julli si nabi sallallahu taala wa sallam fu fi waaye mën a nekk ku mën a teew si na teew si ku mënta teew si fa nga nekk loo mën si jàng alxuraan loo mën si jàng xasaayit loo mën si di salaatu ala nabi nga def ko te yéene yu ku tedd ka ak mboolem ñu tedd ñu mu nekkal. ki ñuy fàttali nag mooy jàmbaari islam jàmbaari seexul xaddiim waaye ku amaloon njariñ doomu aadama yi la ndax sallallahu alayhi wa sallam dañ ko mos a laaj kan moo gën ci nit ñi mooy képp njariñ ci doomu aadama yi moo gën ci nit ñi kon seexul xaddiim Seex Abdul Xaddiim kenn umpaliwu doon ni mu amaloon njariñ doomu aadama yi kon kooku la ñuy fàttali gi nag ci ñaari anam lañ koy fàttalikoo mooy ñaanal ko ak fàttaliku jëmm ju sell ju màgg jooji ndax ci jukkoom yu baax ak meloom yoo ko borom ba tànnaloon danañ ci mën a jariñ bu baax a baax ak it ñaanal ko ndax ñaan day jariñ ab jullit di jariñ koo xam ne dafay jóge di jariñ ki nga xam ne day dund bis bi nag niñ ko fas yéene dundale mooy bu ñu xëyee suba danañ fa amal njàngum alxuraan ànd ko mboolem kuréeli xaside yëpp dundal bis bi ba ca takkusaan gi incha allah ñu def cérémonie bi danañ fa amal waxtaan wu am solo lool woo xam ne Serigne Fallou Bousso Assane moo koy def waxtaan ci mbokk ak ni mu amee solo ci société bi kon waxtaan woowu lu mat a teel lu mat a bàyyi xel la ba tey bis bi danañ ko waajale bis boo xam ne waxtaan lay doon ñu waajal ko dunduk Serigne Abdul Khadim ki koy def nag mooy Serigne Abdul Khadim mu Serigne Khadim Modou Bara bis boobu it ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax Serigne bi it mi ngi joxe ndigal mboolem fu turinde Serigne Abdul Khadim nekk ci lëkkaloo ci daayira bi mi mu leen jox ndigal tudde ko Adja Bani Rabbu Sama Serigne bi nee na mi ngi leen di joxaat ndigal bu baax ñu gën a lëkkaloowaat ci turindoo yi mbokk yi ñi leen di soñu bu baax a baax ci bis boobu
te xam ne mboolem njabootu sëñ Abdul Xaddim amuñu lu gën a kawe bis bii moo tax képp koo xam ne fonk nga leen yëg nga leen na nga leen fonkale seen bis bii na nga leen yëgal seen bis bii. bismillaahi rahmaani rahiim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa kër Cheikhul Khadim ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu sell di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di bàyyi wala xel ci nuyoo bi ci képp ku ñuy seetaan ba mu ñuy dégg ci biir réew ak ci bitim réew di ñaanal ñëpp waaye ndokkeel ñëpp ci niñ ko waxee bis bu màgg bis bu am solo boo xamee ni ñëwati na bisub yërmande bisub njariñ bisub kilifa gu mat kilifa Serigne Abdul Khadim ñu tuddee ko al Abdu al Khadim ci weeru di tam xarit di weeru julli di weeru njëkk ci weer yi di fukki fan ak juróom di bis bu am solo ci kon nag ñoo ngi ci soññi mboolem képp koo xamee ni gis nañu mbaa mu gis waa kër Cheikh Mouhamed Mbacké ci jataay bu mel nii te takkuwaat fasuwaat xam ni bisub jàmbaar ja bisub kilifa ga bisub Serigne Cheikh Thioro waaye bisub ci boolem waa kër Serigne Bara yëpp taxawatina muy Serigne Abdul Khadim ndax day kenn koo xamee ni ci njabootu Serigne Bara boo ko tuddee tudd nga mboolem ci njaboot yëpp bàyyiwoo kenn kon nag bis la boo xamee ni ci ñu ngi ciy soññe mboolem mbokk yi mboolem taalibe yi mboolem ñëpp rek incha allah ñu bàyyi ko xel fu mën ñoo dégg rek mbaa ñu gis ñu nañ bàyyi xel bu baax a baax ci bis boobu. di ñaan itam sunu borom mu dëgëral xalifam bi Serigne Modou Bara ak mboolem njaboot gi ci taxawaay bi am na solo lool ci niñ ko taxawoo ginnaawam lépp rafet na di ñaan mu yàgg lool fan yu gudd ànd ak wér ak mboolem njaboot gi ak taalibe yëpp di jégalu ci kàddu yi daal. ci li ko sababoon mooy képp koo xamee ni dégg na ma rawatina waa kër Serigne Cheikh Thioro Mbacké nañu jóg xam ni seen bisu bopp ñëw na seen bisu jàmbaar seen bisu jëwrin seen bisu lépp ñëw na nañ jóg ñu takk àndandoo daayira bi àndandoo ci liggéey bi ci joxe naa ndigal bis ne ka tey ba kero ba ci kero sëñ bi yewwee kon jox naa taalibe yëpp ndigal saa bu ñu déggee bis bi dégg sama kàddu gi ci nañ jóg di ko ñaanal itam ak mboole waa kër sëñ Bara gépp wax ji jëruñu di ci sori soññal la rek bu jëm ci bisu sëñ Abdou Khadim Mbacké mi nga xam te ni jàmbaar la ci jàmbaari Serigne Bara yi suñu soññal ñu ngi ko yëkk ci tur Serigne Cheikh Bara Lat miy toog di suñu président d'honneur ak Serigne Abdou Aziz Lo ak Serigne Baye Seck man tamit moom moo jiite góor ñi ak soxna Wala Mbacké mi jiite jigéen ñi ñoo ngi soññ mboolem dawaar yi nga xam te ñoo aju ci Saadatul Abrar di mboolem buntu kër Serigne Bara yi wala soppe yi wala wóllëre yi ci bis bi sëñ Abdou Khadim bii nga xamante ni nii moom lañ dëgmal dimanche la 14 di fukki fan ak juróom ci weeru Tamxarit ñoo ngi ciy soññi ñëpp bàyyiwuñ kenn di leen xam ne ñun ñoo dégg woon ne ñooy Baye Fall Serigne Bara ñoo dégg woon ne matériel Serigne Bara lañ gannaaw matériel Serigne Bara nag kenn ci njabootu Serigne Bara xewle na nañ takk suñuy ndigg ñun ñëpp fas yéenee liggéeyal Serigne Bara niñ ko tàmmoo defee ci mboolem buntu kër Serigne Bara yëpp te xam ne ñun de loolu rek lañ desal Serigne Bara li doon suñu yittee àddina ak àllaaxira yëpp Serigne Bara fàggul nañu ko kon amuñ leen luñ ko desal lu dul liggéeyal ko ci njabootam gi te gisatuñ ko waaye njaboot gi ñu ngi fi ñooy Serigne Bara kon lépp loo xam te ne yitte njaboot gi la loolu mooy suñu yitte tey mooy suñu yitte ëllëg kon ñu ngi soññi góor jigéen mag ndaw bàyyiwuñ kenn fépp daayira nekk wala nga membre daayira boo xam te aju nga ci fédération Saadatul Abrar ñu ngi lay fekk fa nga nekk di la fëgg di la soññi bëgg yow bu fekkee njiita daayira nga na nga soññi sa mbooloo soññi ña nga xam te ñoom nga da ànd ci liggéey bi Serigne Bara bi bàyyiwuñ ci kenn nag. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy kilifa béréb bi di Guy Mbind nekk fi jiitu nekkal fi Serigne Bara muy fàttali bis boo xam ne xam nañ ni kenn fàttewu ko waaye nag fàttali moom alxuraan a ko digle loolu ma waral Serigne Moustapha wax ne mboolem ku yaakaar Cheikh Mouhamadul Amin mboolem ku yaakaar Serigne Touba mboolem kuy soppe kuy wëlëre mi ngi lay fàttali bis bu tedd bii nga xam ne bisu wajurama te Serigne Modou Bara nekk fi jiitu ci kanam njaboot gi taxaw ci gannaawam taxawaay bu mat sëkk bi nga xam ne moom la war a taxawee loolu ma waral Serigne bi wax ne mi ngi fàttali bis bii mboolem mbokki taalibe yi te di ci woo ñëpp itam bis bi nag bis la boo xam ne képp koo xam ne xam nga dara ci sëñ Abdou Khadim rek du jar ñu la koy fàttali ndax sëñ Bassirou wax na ko léegi
su masaan am lu mu joxe day génn piliyaan bi toog ci mbedd mi añ bi sax fi la koy fekk ngir bëgg li mu yor jeex waaye boo ñëwee ci mbedd mi fekkoo ko fi rek amul lu mu joxe. ñun nag njabootu sëñ Abdou Lahad Bara rawatina ñun ndax wax nañ ko fi waxati ko fi sëñ Abdou mbokk gi am na ndax njabootu sëñ Bara ñëpp benn lañ waaye sëñ Abdou Lahad fi mu ci àggoon ak sëriñ Abdul Xadim diggante ñaar ñu fa àgg ci biir néewoon na ndax amul dara lenn loo xam ne mas nañ ko umpante ñoom ñaar bañ nañ ko ba ku ci am soxla ci barab sax da ngay jëli ka ca des ànd ak moom dem ca ba ñëw kee ca des bu amee soxla jëli ko ànd ak moom dem ca ba ñëw bu sëñ Abdul Xadim masaan jóge fii ñëw seet si sëñ Abdou Lahad ma ànd ak ñoom di leen gunge bu ko sëñ Abdou Lahad gunge ba yegg si fii sëñ Abdou Xadim da koy gungewaat ba mu yàgg damay mujj gi gis gi woon ci digg yoon wi fi laay taxaw man xaar leen bañ xàjjali ko ma soog a ànd ak sëñ Abdou Lahad dem ci mujjam bi yaramam amee loo xam ne yëg na ko ci it sëñ Abdou Xadim ci boppam moo ko doon jël di yóbbu hôpital di dem ak a ñëw loolee nag njabootu sëñ Abdou Xadim it wax dëgg yàlla xam nañ ko jàpp nañ ko dox nañ ko ci njiitul sëñ Moodu mi nga xam ne moo fi toog kon nag ñun tamit ñoo ngi woo mboolem mbokki taalibe yi ñu ngi woo daayira yëpp ci turu Serigne Moustapha rawatina daayiratu Saadul Abraar bi nga xam ne moo jokkale njabootu Serigne Bara gi yëpp te Serigne Mbaye Seck jiite ko nañu leen xamee woon mooy bis bu ñëw danañu fa dem taxawu ko luñ ca war a def ñu def ko ca bu dee liggéey ñu liggéey ko bu dee jëf ñu jëf ko lu mu war a doon ba keroog ñu leen jiyee Serigne Moustapha nee na mi ngi leen xam na ne si yéen a ngi teg seen tànk ci loolu ndax yéen a ngi nii toog ci jotaay bi Aziz Diop nga ne ak ñeneen ñu leen fi teewal xam na ni yéen a ngi ci loolu wante nag sëriñ bi nee na mi ngi leen ci soññ ngir mbégte moomu am ci yéen ñun tamit ñoo ngi soññ mbooleem képp ku yaakaar sëriñ Abdou Lahad wala nga yaakaar lu bokk ci moom nga xam ne bis bii sa bisa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sunu borom bi subhaanahu wa taala day wax ne yaa ayyuha allazina amanu wali rasuli isa daakum lima yuxikum boobu foo ko déggee rek lépp génnul sariya génnul sunna ndax sunu borom bi subhaanahu wa taala moo waxoon yonent bi naka fàttalil ndax fàttalil day jëriñ ab jullit yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ñaanu doom ju baax day yokk darajay wéy juram ci biir àjjana ngir ñaar yooyu yëpp sëriñ Mouhamadou Bara Mbacke xalifatu sëriñ Abdul Xadim Mbacke nee na mi ngi woo bokki jullit yëpp bokki taalibe bi yëpp ñi mu bokkal Seyxul Xadim ñëpp rawatina ñii nga xam ne ñoo bokk bis bii ndax kii ñuy fàttaliku du sëriñ Abdul Xadim Mbacke way jur wi ñoo ko bokk sëriñ Modou Bara Mbacke mu ne bis bii nga xam ne moom lay wooteel way juróom ba nee na bis yëpp day baax nañ waaye bis bu mu ci mën a doon rek am na ñu ma ko bokkal waaye ni bis bii nga xam ne moom lay defal way juróom day mooy bisu boppam ba tax na nee na képp ku ko mos a gis ci sa bis loola bu doon bor nee na ku ko bëgg a fay ci bis bii nga ku koy faye ndax amul bis bu ëpp bii ndax kii muy fàttali di wéy juróom di sëriñ Abdul Xadim Mbacke mooy ki ko boole ci Cheikh Mouhamadul Amin mooy ki ko boole ci Seyxul Xadim ba tax na nee na mi ngi woo mboolem jullit yëpp mboolem taalibe yëpp na ma ko waxee rawatina ñi mu bokkal Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacke ca ñooñee moog ñoom ñoo bokk bis bi muy joxe ndigal nag ci képp koo xam ne ni dañ laa tuddee sëriñ Abdul Xadim Mbacke jox na leen ndigal ngeen formé ab daayira bi nag nee na jox neen ndigal tur yi ñu tudde ko ajaaba nii rabbu sama ndax nit kat suñu la tuddee kilifa ca mu bokk ci tur yi nga xam ne defe naa ne amul kenn ku ñu tuddee sëriñ Abdul Xadim Mbacke te buñ la doon indiwaat jamono la di la taamul weneen tur mën ngaa taamu turu gën sëriñ Abdul Xadim Mbacke kon mu ngi jox ndigal mboolem ku ñu tuddee sëriñ Abdul Xadim muy mag muy ndaw
nañu former ab daayira taxawal ko bu bis bi ñëwatee ñu xam ne seen bis ñëw na lañ ca war a def ñu def ko lañ ca war a taxawee ñu taxawe ko ndax daayira boobu bu taxawee kat nañu xam ne bis bii mooy seen bis li ñu war a def lépp ci bis bii lañ ko war a def lañ war a taxawee lépp ci bis bii lañ koy def sëriñ Mouhamadou Bara Mbacké wax na itam ne alxamis yii ñu jëm nag am na bis boo xam dañ koy def fële ci kër Bada Seen di ko jiitale bis bi nga xam ne mooy màggal gi di cee def ay waxtaan lépp sëriñ Abdul Xadim Mbacké muy mag ñi góor ak jigéen mag ak ndaw sëriñ Modou Bara Mbacké joxe na ndigal ñëpp nañu ko bàyyi xel ak mbooleem jataay yi nga xam ne yëpp nag sëriñ Mouhamadou Bara Mbacké joxe na ndigal ci ñu jiital ko ci wàccaayu bis bi. nit ku koy fàttaliku da nga koy fàttaliku ci la mu gënoon a bëgg ci misaalum àdduna nit yi àdduna yi sax kuñ ciy fàttaliku dañuy xool la nga nekkoon ñu la cay fàttaliku kon jëmm jutal ne sëriñ Abdul Xadim Mbacké ku koy fàttaliku sëriñ Modou Bara Mbacké mu ne fàttalikoo nag dara jiituwu ci njàngum alxuraan mi ndax ku xamoon sëriñ Abdul Xadim Mbacké na mu fonkee woon alxuraan fa mu tege woon alxuraan kon mënuñu koo defal dara ca jiitu luñ ca njàngum alxuraan mi njàngum alxuraan mu ne mi ngi sàkku ci mbooleem daara yi kaamil yi ak jumaa yeeg jàkka yi lu ci waay man ci njàngum alxuraan nu jàngu ko ay kaamil defal ko xaddee sëriñ Abdul Xadim Mbacké ak jàng xaside yi njàngu alxuraan mi luñ ci jàng du doy njàngum xaside yi luñ ci jàng du doy kon sëriñ Modou Bara Mbacké mu ne yooyu daal mi ngi koy dénk mbooleem jullit yi mbooleem taalibe yi rawatina waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi ngi beral cant itam ak woote bu mat sëkk ci jigéeni boppam yi nga xam ne soxna Fall Mbacké nekk ca kanam soxna Fall sëriñ bi mu ne mi ngi koy sant bu baax ci taxawaayam ni mu wuufee njaboot gi ni mu wuufee taalibe yi ni mu wuufee njabootu kër sëriñ Abdul Xadim Mbacké gépp ni mu taxawee kër sëriñ Abdul Xadim sëriñ bi mu ne mi ngi koy woo di woo ay rakam yépp ci bis bi ñu bàyyi ko xel nañ ko daan defee daaw ak daawaati jépp buñ ko mënee defee nu raw loola ñu defe ko ak mboolem jigéen yi taalibe yépp yi nga xam ne tam ñoo topp ci seen gannaaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. te bis bi ñuy ñaanal ak fàttaliku sëriñ Abdul Xadim Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu war a doon dimanche di fukki fan ak juróom ci aw tamxarit fii ci Touba Guy Mbind comme ni ñuy waajale bis yëpp nag noonu la ñuy waajale bis bi fas yéene incha allahu rabbi alxames dëppoog la 11 ginnaaw timis ci kër Serigne Bada Sène fii ci Touba Guy Mbind dinañ fa amal ab jataay bu am solo ngir waaj ak fàttaliku jàmbaar ji nga xamante ni moom la ñuy waaj a màggalal waaye suñu demee ba ci bisu màggal ga bu ñu xëyee programme bi ni lay tëddee muy njàngum alxuraan ak jàng xasaayit bu ñu demee ba ginnaaw tàkkusaan nag dina amal li ñuy tuddee cérémonie religieuse kii def waxtaan muy Serigne Fallou Bousso Assane te mu waxtaan moom mooy lan mooy njariñu dox bokk ci société bi kon ñu ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñ kenn sëñ Modou Bara nee na mi ngi woo ñëpp bàyyiwul kenn di bis bi nga xamante ni la ñuy ñaanal ak fàttaliku sëriñ Abdul Xadim mu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké dimanche lay doon la 14 août waaye dëppoo ak fukki fan ak juróom ci aw tam xarit yàlla ñu ci yàlla yi boog jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.